amna sama ben membre tout François Cartier. Je vais vous raconter son histoire. Ben joaillier lone quoi manam dañu jël ay pierre yam valeur manam li ni dam ko don ci mom mu koy def ay affaire de bijouterie manam teug dal lañ ko mëna mengalé ci jamono bu ñu nekk ni dafa dem ba mu nekk nit bu ragné ko nak ci monde bi santam bi dal mu dem ba law man ci sama bi sante quartier mu ngi ci biir légui nit ñi nak américain nasaran de man dal sama ciosan français la parce que ma ngi judd France mais après la ñu Afrique quoi mais lool benen débat la lu mu non wax dafa dañu dem ba suñu sante suñu tour mu law nak ba nasaran ci américain yi ñom ñuy rap manam moy tasu ci anglophone di utiliser nak suñu sante nak buñu rabé rek na quartier di sol suñu sama takaw yu mam bi non def dem na ba nek entreprise dal entreprise familiale ñun ci loolu lañu nek ñun ay bijoux ay lunettes ay calpé ay parfum mu am ay déclinaison yu bari dal manam affaire yu bari ay quartier mu dem ba nek ben produit de luxe du n'importe qui moko mëna am du n'importe qui moko mëna way tamit ci loolu la jëm amna dal ben rappeur sénégalais bu tudd Is 814 muy rappeur bu ma bëgg nak ndaysan mu def ben son bu tuddu quartier mu jël suñu sante bi ne ko dejj ci son mu tuddu quartier bo sétane son ba ci biir ñu analyser ko en profondeur mu ngi way mais solul suñu marque manam dal Audi ak Thiéré lañuy dem di analyser ni mo won leen déjà ñun lan lañuy jaayé ñun ci site UK bi la len jox manam bu Angleterre bi mo jox len prix ay livre sterling dal boko don xayma ci CFA franchement ay joy mo len di déssé lu bari la lu takul la ko xol ko ci euro légui dama len di laaj yeen est-ce que c'est légitime de chanter une chanson bo xamné yow ci bi clip bi yow solo lu affaire bi way demé ni nga né Lil Pump mu way Gucci gang té solul Gucci ci original Gucci ci clip bi lool la len di laaj mom nak son bi du hasard amul lutax hasard amul mënon na bin quartier Q U A R T I E R lool moy quartier moy cogn mais mu jël C A R T I E R quartier mu jël sama santu mambo donc hasard amul quoi donc Is 814 li nga takke ci clip bi montre bek bling bek lunette bek Audi wala Thiéré donc on peut en déduire hein, comme nous mako defé ak aba kenen lunette bi la runeterie la montre bi la runeterie chaîne bi la runeterie donc merci ngeen wax ma ci commentaire yi non def len ma maximum 10,000 likes ci vidéo bi ngeen wax ma ci commentaire kan ngeen bëgg ñu analyser pour la prochaine fois donc c'était juste l'anecdote de quartier merci